Yunus ubbite gi yonent yàlla Yunus waa réewum Israyil la woon te fa la nekkoon ba muy jot ndigalal yàlla la ko yebal ca waa dëkk ba ñuy wax Niniw te féeteeg réewum Irak ci jamonoy tey. Niniw nag bokkul woon ci Israyil peyu Asiri la woon. waa Asiri askan wu néeg lañu woon bokkoon ci noonu Israyil yi gënoon a aay ci ñoom. beneen dëkk bi ñuy wax ci téere bii mooy Tarsis. ci waxinu jant yooyu Tarsis a nga woon ca catu àddina soreyaatoo lool ak Israyil ak Niniw. saar bu jëkk. Yunus jot na ndigal lu diis. am na bés kàddug aji sax ji dikkal Yunus mi Ametaay di baayam. mu ne ko jógal dem Niniw dëkk bu mag ba nga rëbb leen ndax seen mbon agsi na ba fi man. Yunus nag jóg jëm Tarsis ngir daw aji sax ji. mu àgg fu ñuy wax Yafa fekk fa gaal gu mag gu jëm Tarsis. mu fay njëgga dugg ànd ak ña ca nekk jëm Tarsis ngir daw aji sax ji. aji sax ji itam sànni ngelaw lu rëy ca géej ga muy ngëleen lu rëy ca géej ga ba gaal ga nara tas. ba loolu amee mool ya tiit di yuuxoo ku nekk di woo sa yàlla walla. ñu sànni biir géej lañu yeboon ca gaal ga ngir gën a woyof. fekk na Yunus wàcc ca suufu gaal ga tëdd di nelaw ba yandoor. ci kaw loolu njiitu mool ya dikk ba ca moom ne ko yow ana looy nelaw jógal kay woo sa yàlla walla jombul mu geesunu ba dunu sànku. ci biir loolu bu nekk naan sa moroom ay ca nu tegoo bant ba xam musiba miinu dal fu nu ko yóbbe. ñu tegoo bant mu dal ca kaw Yunus. ñu ne ko dinga nu wax nag ku nu yóbbe mii musiba. ana luy sa liggéey ak foo bàyyi kook fuy sam réew ak xeet woo bokk sax yow. mu ne leen ab hébreu laa aji sax ji yàllay asamaan laay jaamu moom mi sàkk géej ak jéeri. ci kaw loolu nit ña tiitaange lu rëy ne ko yow li nga def lu mu doon. fekk na Yunus xamal leen ne aji sax ji lay daw. noonu géej ga di gën a sàmbaraax. ñu ne ko nunu lay def nag ba géej gi dalal nu. Yunus ne leen fab leen ma sànni ci biir géej gi kon géej gi dal ndax xam naa xel ne ngëleen lu rëy lii maa leen ko yóbbe. terewul nit ña joow rekk wuti tefes mu të ndax géej ga gën a sàmbaraax ci seen kaw. ba loolu amee ñu ñaan aji sax ji ne ko céy aji sax ji ngalla bu nu bàyyi nu sànku ndax bakkanu nit kii te bu nu gàdduloo bakkanu jaambur ndax yow aji sax ji sa coobare nga def. noonu ñu fab Yunus sànni ca biir géej ga giif ne tekk. nit ñi nag am tiitaange lu gën a tee rëy ci aji sax ji daldi rendil aji sax ji saax ba noppi xasal ko aw xas. saar ñaar. Yunus a ngi tinu. ci kaw loolu aji sax ji yebal jën wu mag mu wonn Yunus. mu nekk ca biir jën wa ñetti bëccëg ak ñetti guddi. Yunus ñaan ci yàllaam aji sax ji fa mu tollu ca biir jën wa. mu ne maa jàq woo aji sax ji mu wuyu ma. ca xóotey njaniw laa woote wall nga dégg ma. yaa ma xalab xóotey xolu géej ndaw ma mëdd ma. say wal ak say ganax lépp a jaare sama kaw. man nag ma naan
dàqees na ma ba ma sore la waaye maay dellu gis sa kër gu sell ga. ndox maa ma tànc ba ci put xóotey géej mëdd ma waag ba laxasu sama bopp. ca reeni tund ya laa suuxi caabi suuf féete ma gannaaw ba faw waaye ca kan ma nga jukkee sama bakkan yow sama yàlla aji sax ji. noowal bakkana nga may rëcc sama xel ne yar ci yow aji sax ji. sama ñaan àgg fa yow ca sa kër gu sell ga. ñiy wormaal neenuk neen daal ñoo dëddu seen yiw fa yàlla. man nag ci biir cant laa lay sarxale di ma xas laay sottal wàll fa aji sax ji. noonu aji sax ji wax ak jën wa mu goxi yunus ca tefes ga. saar ñett. yunus fomm na. ba loolu wéyee kàdduk aji sax ji dikkal yunus ñaareel bi yoon mu ne ko jógal dem niniw dëkk bu mag ba nga yegge leen kàddu gi ma lay dénk. yunus jóg dem ba niniw muy la ko aji sax ji wax. niniw nag def dëkk bu réeréy ba doxu 3 fan a koy wër. bu ko defee yunus tàmbalee wër bés bu jëkk ba di yéene naan 4 fan gannaaw tey niniw dina tas. waa niniw nag gëm yàlla dal di yéene koor. ci biir loolu ku nekk sol ay saaku di ko ñaawloo dale ko ca ka gën di mag ba ca ka gën di ndaw. mbir ma àgg ca buurub niniw mu ne ñokket jóge ca ngànguneem ne futeet mbubam buuram sàngoo saaku daldi toog ci dóom di ko toroxloo. ci kaw loolu mu yéene lu dogal bi ca niniw ne ci ndigalal buur ak i kàngamam muy nit aku jur bu gudd ak bu gàtt bu ci dara dugg ci seen gémmiñ bu ñu lekk te ndox bu ñu ko naan. na nit ak jur sàngoo saaku te ñu woo yàlla walla lu ñu mën. na ku nekk dëddu jëfinam ju bon ak jëfi coxoram. jombul yàlla dëpp ba fomm daldi dëddu tàngooru meram ba dunu sànku. yàlla nag gis seeni jëf gis nañu dëddoo seen jëfin ju bon. yàlla daldi fomm mbugal ma mu leen naraloon ba mujj koo def. saar ñeent. aji sax ji yedd na yunus. ba loolu amee yunus mer mu rëy ba xol bay bax. mu ñaan aji sax ji ne ko céy aji sax ji xanaa du lii laa waxoon ba ma génnagul sama réew. moo taxoon ma jëkk a daw jëm tarsis. ndax xamoon naa ne yow yàlla yaay boroom yiw ak yërmande sa mere diib sa ngor bare ngay fomm mbugal. léegi nag aji sax ji rikk jëlal sama bakkan rekk ndax dee saxama gën a dund. aji sax ji ne ko waaw mbaa yaa yey am xol bu tàng ci loolu. yunus daldi génn dëkk ba dem toog yi fa féete dëkk ba penku mbaaral fa boppam toog ca keppaar ga di seet lu dëkk bay mujje. bu ko defee aji sax ji yàlla jebal ak lawtan mu law tiim yunus keral boppam ngir xettali ko. yunus bég mbégte mu rëy ca lawtan ga. ca ëllëg sa ba jant bay fenk yàlla yebal aw sax mu song lawtan ga mu wow. naka la jant ba fenk yàlla yebal ngelawal penk lu tàng jër. jant ba jam bopp yunus ba mu xaw a xëm bëggatul dara ci bakkanam. mu naan dee saxama gënal dund. noonu yàlla ne yunus waaw mbaa yaa yey am xol bu tàng ci lawtan gi. mu ne maa yey am xol bu tàng ba dee sax. aji sax ci ne ko waaw yow yaa ngi xalaat lawtan gi nga sonnul lawaloo ko guddi la sax guddi ga ca topp mu dee. man nag niniw dëkk bu mag bii ëmb lu ëpp
fuuf téeméeri junniy nit ak ñaar fukk ñu ràññeewul seen ndijoor ak seen càmmoñ ak mala yu bare duma leen xalaat